encore que l'industrie. Kenya ngay gëré Aïcha no xon ci nanga kat nga fofu su débéré na li katanga na ko wana voilà et Ivo ke nga ta remercier bana ko parce que noura ngir kebe débéré ko yow tamé xoté kon digamé tan sun tuma nga ko kapé yow ak fete nan na wari falle quoi parce que digamé ko té yow e kyan hada mari mako di sara ko ñe mel kya foga na kefe nga na solo fi li wari foga na ñi naha e anu tu kebe gi sabab yow an na gi tantanu pile an na tara pour an ko ti il remettre ensemble yow vraiment digamé ke gel ken ko tan nan digamé nda do wacha naha nga na simé taw su nit non nan toy ni erreur ñaan ko quoi alhamdullilah kon leen ki ko také fo suñu timba nga xawa ko manda fi bané rek mo mur nam nga ana war na nak simé gousu do ay cheikh mari nga té ngét nan ti nga na simé o gana yi reni di leen tawxat xibaare ka su gemé inshallah rabbi té ko anti ñaan da ko pa yé bo ana ko nga la ngeem dama fo su ñaag nga nga balaké nga ngétu nan ti nga na yi leerin kenké nga ari ana xibaaru li ñaax mo ni kenge kenji ko ngeke na sino business ni mo bah sa wa ni ra wala ay tanganum ngeke ngere projet be ko anda yetane toujours mele ya vraiment donc presque nos finalisations ni me ba do bilan ken man me khadi wala donc bilan ke ndo promoteur ke nda fay me mas la ngi donc finalité ni ado frendi ga debere ni donc premier budget ka gar ke ko onda donc atagan 5 millions de faux. Mais bon, on a raï dangé ni kenga, raï ñana bon, ana xempé kenga. Mais grañe mako so fofu na ñanga ko ko. Mais lélé passé ka. Ay ñigo. Ba ka kengo. Ouais. Ay ñigo. Gëdu na ni ak ngi. Yo. Non, c'est resté ñana nga. Mo ko. Anga tuduna. Fofu ju grañe ñi mena. Ma ha dungé anga fu be débéré ni. Kena nga xara nga na gëré ku mo ne kena to xam palé am ñal. Parce que resté ñana nga. Anga soro ku démon. Anga re fu resté su débéré yéré. Soro ku wa to ko nga. Donc dro xoto ana continuer kundo la gemme an ken do gawsu naxa xam le meya parce que duna ga dal duna ñemena ouais xam ma xaw fo bu de taxo xafal le mukk ni ñaga na nga kenna inshallah inshallah ngi xaw nga na gir yere dundo gawsu ngamé wol ndam islam ci inshallah ba kay ave li non paya si c'est la gna nga digal le Québec Congo au fond de toi réalité nya nga digal le Québec Congo au fond de toi si c'est la gna ya réalité nya gine mais nga da nga ngiri ngir digal xamni beni ko nginda franchement nga simé nit ñi nanti tungu ñana ma té tungu bi nga ma ha la tambak kenkam nga tangal dan choña xara nga na nga ñu ko xone angu ñu ko xone ngu xone mo us jusqu'e kebe gana lingu la tam porse nga nan nam bok kenkam mi ni ñi nante kebe gam ma to mu ñal masima ndanga intere ñana londi wala futana mi ni ñi intere ma londi har bare su ma londi ani me limu ñu nañi me choñal bo gis na so tanti ndanga uske pour na ko nganga falle anatu kenya ni ta lenki pour masala yo kunya meza angana hala faite la nge faile antu nantinge ngana ta nan goes ngimul anyum nan kawa famu nant intere mi ngeron goes pese ngiran ngeron do goes wor do me ki ente wuron de ha ni nyan do me nge gana yi hala ibe gana hala tanke nange nge ni goos xanti intérêt xani mi xaw sax pe singen ni goos ra ko ngi debé
ngiral lo place ke ni goos xalo ke place ya tongu yan avant goos mi ma fay pour xani nkara ni fay comme ngire ya ni fay comme am ko ke mais len ko ko ta ngana tan nak ni sentiment ni kit goos da am xawa am beten tanke nan xaw so won ke nga sax ngi gana ro goos kité goos a gemi nge ya xe limonti anti ya xe bure ko ni te ngi tu xape goos aray ndang nkané nga sondomé nkané nga ta sondomé anti ñaan ko ma ngeen da ke xam jop ma haga diga mo putu ne ngeen dumul fo garo na no goos na ha dingé sababu mbatte mi alla ya nga no goos xana yam bono ndi parce que xam ñe ke leng fet yo kenya ñu ko neel xwanti na le santé langer ke mi ko xon tong ñe bon problème té té tanki ke mi galla ma ke neel kenge on fa wala ki nga masla ngi rek pour masla kamare wala ci sa la gëna ya parandé ak yeen ba sunte ngena na giri mi ngir feer nga té la wor mo do ndana wor ndana masla wala fa nga xibaar ñal mo be wala dadiri ya ndar me wor yo dadiari ma o kaki ali do no dadi ali no ko keken ko ta ken ci dañ wala Yeah, I'm going to go to the house. Parce que laydu xamné yalla ngir ki ni saxé laydu ki nu gour jappé meñir meñam la saxé kenali ala ni and sala ñi ni ki té ndo salam ak dago gu masala agar digamu ben ko ngi ndal ñimé bëgër gatché bi ki ta doono lant ki la xamné sër su do xa ku ñu yalla fi ni digamu ko nu ko ndal yo ala ngi ki ti ké rek voilà ala ke ci nanti xana ka ke ad atel ku na re mais sele suma xana ga yan ku ke ya ni ga tin sele nga nay ron fo bo so an ka xele ya lo setan na ma ga ñun tara nga ci nang lo a ñum ñi bal ke kiya so rok ñi bala nang ke kiya lenge ko ta a nga ñi yilen falle du na ga ñi yilen falle an gen di sala wala nga ci nang na yugo be wara na ñe parce que wati ke ko ta ban ni mi si yam ko ko re no ye me on dan jeli gin ke ba ga la ma ga ne ñan inshallah su din goma yo ku neani inshallah kiyay le trek pour no fini pe ni ay allah ma ngay no dan ni inshallah après nga na gir kat yi fe mi nga bo su bag inshallah inshallah ana kangu ok allez ok voici ana dali ko mi tin ko ni hanu yo nu wana do ne tala amaka yo voilà.